محمد ربي الذي حمدا mbokk yi ànd ak ñun dellu siwaat nañu di leen nuyu di leen ziyaara fas yéene wéyal rek li nu dooroon ba egsi tey ci fukkeelu pàcc bi ak benn muy 11e épisode noo ngi woon ak yéen ci thèse bi Rawane Baye bindoon en 1975 te tuddee ko l'islam au Sénégal te mu am njuumte yu bari yoo xamante ni bii la mu bind jëmale ko ci Serigne Touba daf di ay njuumte ñu àndoon ak yéen nag ci téere boo xamante ni man ak mbokkum taalibe Sidna Omar Ba ñoo ko bind ngir jubbanti njuumte yi nekk ci teesu professeur Rawane Baye àndoon naa ak yéen ci fukkeelu pàcc bi muy 10e épisode bi ca correction numéro 15 ni ngeen ko xamee njuumte yi dañ ko wutal ay limat tey jii nag ci limatu fukk ak juróom bi muy 15e correction bi ci la ñuy tàmbalee ndax boo demee ca waxoon naa ko démb maanaam bi may tàggoog yéen ca xëtu ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom muy page 435 ca thèse ba fa la doon waxee ni sëriñ bi dafa bañ a wuy ji woote bi ko gouverneur doon woo ba mu wax ni fukki fan ak ñaar ci weeru mai ndawul Cheikh Sidiya dem na Daarul Manaan Cheikh Sidiya yónni ko pour mu wax sëñ bi mu génn ak beneen lettre bu mu wax ni ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai par courrier spécial nee na ci loolu nag ci la gouverneur jël ab dogal ngir wut ay soldaar ngir ñu dem jàppi sëriñ bi nee na ci loolu ci la sëriñ bi génn ci fukki fan ak juróom ci weeru juin jébbal boppam commandant Tivaouane di Victor Alice ca Njaareem mu ni ca suba sa fukki fan ak juróom benn ci weeru juin nee na ci la ko interprète principal Fara Biram Lo te mooy ma Abdoulo ak ab garde bu ñuy wax Soose Sow ak Cheikhouna mi Cheikh Sidé yónni woon nee na ca la ñu bàyyi ko Njaareem ngir wuti fi nga xamante ni bii mooy Ndar lettre boobu mu waxoon ni ci fukki fan ak ñaar ci weeru mai loolu wérut courrier spécial bi nga xamante ni bii ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai gouverneur joxoon na ko Fara Biram Lo muy ma Abdoulo ngir mu war a ñëw Daarul Manaan ànd ak ki ñuy wax Cheikhouna te muy ndawul Cheikh Sidiya l'administrateur u Tivaouane muy commandant Tivaouane bi di Victor Alice am na walla yor na bind na wax ni moom maa ngi ci tontu bi ñu koy tontu ci fukkeelu correction bi ak juróom
commandant Tivaouane lan la wax nee na daje naa ak Fara Biram Lo te mooy Ma Abdou Lo mu ànd ak ki mu àndal di Cheikhouna di ndawul Cheikh Sidiya ca Ngaay Mexe dama faa demoon doon toppatoo gerte goo xamante ni dañ ko war a def ci bato ngir yóbbu ko mu ni nag moom commandant Tivaouane bi nee na bi mu fa dajee ak Fara Biram Lo te mu xamal ko ni ko dañ maa yónni ci Cheikh Ahmadou Bamba moom nee na jox naa ak fetal muy ab pistolet boo xamante ni bii ab brigadier moo ko moomoon ma jël ko jox ko Ma Abdou Lo ngir xam ni fa mu jëm day ab danger wala ka mu jëm day ab danger nee na daal ba ma waxee ni Daarul Manaan la jëm ci sëriñ bi wut naa ak fetal jox ko ni ko gànnaayoo ko ndax fa nga jëm wóorut nee na wutal naa leen itam ñaari fas ay warwaay ngir Ma Abdou Lo war ko mook Cheikhouna ku ne war benn fas ngir ñu dem Daarul Manaan loolu mu wax ci sëriñ bi itam bi nga xamante ni sëriñ bi génn na Daarul Manaan ngir dem Njaareem lël bi mu fi joxe wérut ndax moom nee na sëriñ bi fukki fan ak juróom war a doon bisub altine ci la génne Daarul Manaan te sëriñ bi gaawu fukki fan ak ñett ci weeru juin la génn kon lël boobu mu wax muy date boobu mu wax ni ci la sëriñ bi génn jébbal boppam commandant Tivaouane loolu wérut sëriñ bi génnul le 15 le 13 la génn te jébbalul boppam itam commandant Tivaouane muy Victor Alice sëriñ bi ba ñu koy woolu te jotul ndigalul boromam génnul waaye bi ko sallallahu alayhi wa sallam sëñee mu jot ndigalul génn la génn gaawu fukki fan ak ñett ci weeru juin 1903 commandant Tivaouane bii muy wax ni moom la sëñ bi jébbal boppam loolu wérut ndax commandant bi moo bindoon leetar gouverneur Merlin di sàkku ci moom ndimmal walla ndigal ngir songu Daarul Manaan bi ko gouverneur Merlin joxee ndigal ni ko mën ngaa songu Daarul Manaan ci la dajale téeméeri tirailleurs sénégalais ak juróom fukki espace ñuy ñaar téeméeri soldat bu nekk ñu jox la téeméeri cartouche muy ñaar fukki junniy cartouche ay wal moom commandant Tivaouane bi mi ngi wax ni wal yi ma jox soldat si du ay wal ngir ay rab waaye ay wal la maanaam ay bal la cartouche ngir faat doomu aadama ci fukki fan ci weeru juin la dajale ñaar téeméeri soldat yi ci Tivaouane ci suba sa day fukki fan ak benn ci weeru juin ci la ànd ak
soldaar yi ngir jëm si Daarul Manaan. bi mu ñëwee ba Touba Toul ca la ñu fa def ab halte maanaam Alice ak soldaar ya fa la ñu taxaw doon dallu. kon bi sëriñ bi jot ndigalul génn, Alice egsigul Daarul Manaan, ñëwul njaareem ndax sëriñ bi génn na bañ teg ca ñetti fan soldaar yi doog a egsi Daarul Manaan, te bañ fa ñëwee fekk nañu sëriñ bi génn. kon bi sëriñ bi di génn di dem njaareem, booba l'administrateur Victor Alice ma nga Touba Toul. soo demee ci jeexalu téere bi maanaam lii nuy wax fan ko jëlee document ba mooy limite numéro 20 mooy ñaar fukkeelu document, ndax la ma leen waxoon ni leen lu ko tontoo lu ne dañoo indi fan ko sukkandikoo. soo demee ci annexe su téere bi mooy document numéro 20. ndax lii wane boo demee ci document ba l'administrateur bu Tiwaawoon di Alice ma ngay yónnee ab télégramme gouverneur u Sénégal di ko wax ni ko maanaam ma ngay dalal xelum kilifaam di gouverneur Merlin mi ko yebal, di ko xamal ni ko ca télégramme ba sëriñ bi ba léegi mi ngi Daarul Manaan, nu ngoogul a génn. nga xam ni moom Alice itam ma ngay wax gouverneur lu wérut, ndax egsi wuñu Daarul Manaan ba xam sëriñ bi génn na wala déet. moom ma ngay wax ni sëriñ bi ba léegi mu ngi Daarul Manaan, te fekk na booba sëriñ bi génn na. kon télégramme boobu lam ci wax wérut, ma ngay dalal xelum gouverneur di ko xamal ni ko leenu yegg, waaye sëriñ bi ba léegi nu ngoogut a génn. te loolu li koy wéral mooy ab télégramme boo xamante ni bii ci fukki fan ak ñeent ci bisub dimanche, muy bi sëriñ bi génnee Daarul Manaan ñëw Njurbel, télégramme ba soo demee ci njeexteel téere ba muy annexe ba mooy numéro 14 limat fukk ak ñeent. télégramme boobu day weddi loolu Alice wax gouverneur ni ko sëriñ bi mu ngi Daarul Manaan ba léegi. moom Alice moo nga cay weddi boppam, ndax moom télégramme ba boo demee mu nga ca bind lël ba Toul, booba tuddagul Touba Toul, ndax Touba Toul maam Cheikh Anta moo ko tuddee Touba Toul, waaye booba Toul liñ ko doon wax. ca kaw ma ngi ca bind Toul le 14 juin 1903. di ko xamal ni ko dana nu war a egg njaareem tey ci suba. kon bi muy bind télégramme boobu muy wax ni sëñ baa ngi Daarul Manaan, da doon wax lu ko neex rek, ndax weddiwaat na boppam ni lii mu bind le 14 juin la ko bind.
di ko xamal ni ko tey jii ci suba danañu war a egg njaareem. loolu yépp nag day wane ni walla day weddi li rawaan wax ni sëriñ bi dafa jébbal boppam commandant Tiwaawoon ca njaareem, ndax bi sëñ bi génn Tuul ak njaareem ay kilomètres yu bari dox na seen diggante. kon moom professeur Rawane njuumte yi mu def fii bari na, ndax sëñ bi wax naa leen le 13 juin la génn, le 14 le sëriñ bi ñëw njaareem. te moom Rawaan lël bi mu joxe di wax ni sëriñ bi ci lay jébbal boppam bis boobu ci la sëriñ bi dem Ndar muy dimanche le 14, ndax gaaw bi mu génn bi mu ñëwee njaareem soo demee ci archives yi da nga gis ni le 13 ci guddi ma Abdoulo ma ngay bind wax ni guddi gaaw gi bët set di alterné bi weer wi feqee escorte bi muy wax ci lañu bàyyi ko njaareem escorte sëñ bi ñëw Tiwaawoon ci dimanche ji di fukki fan ak ñeent ci lañu jël saxaar goo xamante ni bii paasunu, ndax xam ngeen ni li tubaab di wax réquisition mooy këyit yoo xamante ni boo ko amee doo paas ci saxaar gi. moom ma Abdoulo ma ngay wax ni bi nu egsee Tiwaawoon ci suba gi muy suba la 14 gi ci la ñu wutal sëriñ bi réquisition ak sama bopp ak bopp brigadier Socé Sow ak Cheikhouna di ndawul Cheikh Sidiya ak réquisition ñaari garde yu nu àndal ngir dem Ndar. kon sëriñ bi dimanche fukki fan ak ñeent ci weeru juin la dem Ndar. Victor Alice moom kilifa ma nga nekk Ndar di gouverneur, moom ma nga Tuul. booba bokkul ak léegi bi nga xamante ni bu doon léegee soo joxee sa position ci sa téléphone dañ xam ni yow mii nekkoo njaareem yaa ngi Tuul, ndax télégramme bi mu bind Tuul le 14 juin 1903 bis boobu fekk na sëñ bi jël na maanaam da ciy wax gouverneur ni ko le 14 ci suba dinañ war a egg Diourbel, te le 14 ci suba Fara Biram Lo muy ma Abdoulo bi ànd ak sëñ bi moom ma ngay wax ni noo ngi gaarub Tiwaawoon ba jël nañu réquisition yi ngir jël saxaar dem fi nga xamante ni mooy Ndar ak sëriñ bi. kon ñoom kilifay tubaab yi itam ci seenu liggéey dañ ci doon indi loo xamante ni bii wérut di ay kàcci, ndax Victor Alice bi def na Sénégal fanweeri at ak juróom, déggoon wolof lool waaye bañoon nit ku ñuul lool, te feeñal na ko ci mbirum jóori joor Ndeela, ndax kere ba ñu daggee loxo baak bopp ba Kànnaar Fall moom Alice mi la fekk
ngaay def ko loxo baak bopp ba ci ak gafaka jox ko kon sëriñ bi gaaw fukki fan ak ñett ci weeru juin la génne Daarul Manaan ca suba sa di dimanche di fukki fan ak ñeent ci lañ ñëw Tiwaawan ci la ñu jël saxaar ngir dem Ndar kon loolu mooy tontu leen ko tontu ci fukkeelu correction bi ak juróom ma di leen sant di leen gërëm di leen jox dox daje ci wala dig daje ci fukkeelu correction bi ak juróom benn kon maa ngi leen di sant di leen gërëm dig daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar muy 12e épisode bi